barki démb lii firndeel ni jàng ak jàngale mooy sa métier di sa yitte dama laa woo téléphone tey la ci ñetti fan bi mu sonee nga décroché te waxagoo ak man maa ngi dégg ki nga nekkal nga naan ko booy da ngay julli toog da ngay julli taxaw ma daal lay wax bi nga ma nee allo man la alladina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim xanaa foofu nga toll nga reetaan waaye tontagoo ma ba léegi nag waaye nag bëgg naa xam foo toll alladina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim sañ ngaa julli taxaw sañ ngaa julli toog le zikrullah mooy julli sëñ Amar wax na ko léegi di soññee ci tudd yàlla yaskuruna allaha mooy julli wa aqimi salata wa aqimi salata li zikra wa aqimi salata li zikra taxawalal julli ngir di tudd yàlla kon la tax ngay julli loola mooy objectif ba te tudd yàlla moo tax wa aqimi salata li zikra soññee na ci jàng alquran inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la hafizun dhikr kon loolu lépp day dellu ci tudd yàlla te tudd nga liggéey bii nu sëñ bi di soññ di Cheikh Mouhamadoul Mountakha muy ajjuma yi am na ñu bari ñu ni am na ñenn ci nit ñi ñuy xalaat ni ajjuma ju ne ak morom je dafa jege alhamdulilah bi mu jegee waroon naa nekk ajjuma samedi dimanche ba ajjuma ji dellu siwaat ci misaal championnat li ñuy wax championnat de football wala champion d'Europe a fay dagg billet da ngay sonn te doo jariñu te lii nag doo dagg billet doo sonn te da ngay jariñu waxtu woo xëyee ajjuma yendu ci alxuraan ak xasaay ba ngoon sa moroom a ngay gontu samedi fanaani ci barab boo xamante ni dara du ko fa jëlee ci yàlla te daane yàlla la fay jëlee te day paas soog faa dugg te bala faa jóge dafa ñaq te ñaqam woowu du ko jariñ in takunu taalamuuna fa innahum ya'lamuuna kama taalamuun waaye wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun mooy nun li ñuy yaakaar ci li ñuy sonn ñay caaxaan ñoonu gën a sonn te yaakaaruñ ca payug yàlla mën naa am sax ñu amee ca daane yàlla nan gëm sëñ Tuubaa te toppi ko te jëfe ji ay ndigalam sëriñ Bass mi ci loolu la nekk loolu lay soññ ak njabootam yéen njabootu sëñ Cheikh Thioro na ngeen gën a doole góorgóorlu bu baax am ngeen way jur wu ko mate seenu cëre bu leen yàlla defal seenu cëre bu leen Cheikh Mamadou Lamine Bara defal am ngeen kilifa mag ju ko mate seenu cëre bu leen sëñ Cheikh Thioro defal seen cëre bu leen Cheikh Mamadou Lamine Bara defal mu Cheikh Mouhamadoul Bachir ku mu nekk ci sa kanam am nga aw sas sëñ Cheikh Thioro sama wayjur am nga aw sas sëñ Cheikh Thioro sama wasila ci sëriñ Touba am nga aw sas nan ko bàyyi xel bu baax ab tab la woon as gor la woon boroom xam-xam la woon ab murit la woon waaye murit saadex la woon sëñ Cheikh Thioro ku baax ku fonkoon ay bokkam la ku fonkoon njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara la waaye ku fonkoon njabootu sëñ Touba gépp la daawul parparloo du def taxasub du beddeeku day am rek ñëpp kenn ku nekk cër boo am ci moom mu jox la ko sëñ Cheikh Thioro noonu la doon dundee wax nañ ni bi mu fi bàyyi ko Cheikh Saliou dani borom addi yu bari yee te jege dem na te magama nga fi di doomu baayam dib sëriñam waaye xam na ni sëñ Touba da nga koy wut fu ne ndax dafa yaatu sëriñ Cheikh Thioro misaal la sëriñ Cheikh Thioro royukaay la xutu xasana bi alquran di wax manees na ko jàng ci sëñ Cheikh Thioro boo bëggee njariñ suñ borom daf ni del roy tey roy lu baax booy toppal ku jëm si ci man ku jëm fu ne am na waaye ki mënta topp mooy yëkkati tànkam jëm ci yàlla wattabi sabila man anaba ilayya booy toppal ku jëm si ci man sëñ Cheikh Thioro ci yàlla la jëm sëñ Cheikh Thioro ci sëñ Touba la jëm dañ ko bàyyi xel bu baax as gor la ku bëggi bokkam ku ñemeñ coona te du jàmbat te lu na lay jànkoonteel fa mu dëkk ba jamono jii neexu la dem daaru mooñ soriwul waaye yombu la dem ndax yoon wu naqari ak làqu bi mu génnee àdduna ñu koy ñaanal àll bi yëpp ay oto la benn munta dem te moom fa la dëkkoon doon fa jaamu yàlla bu dégg bëccëg ma nga fa ku daan dunde aw ñaxam la daawul def prêt bancaire du leb du tëdd ci alali jàmbur day liggéey di dunde di dundal ak njabootam sëñ Cheikh Thioro nii la nekke woon bay jariñ bay dunde la boppam lu lew te sëñ Touba xam na ni alali mbay dafa lew te as gor da cee war a ab taalibe da cee war a sukkandiku ba tax mu bindal boppam ñaanal baykat yi ak ñi def commerce waj'al li ahli zar'i wa tijara i'anatan
aw yaxtawul bushara wajal li ahli zara mooy baykat yi wa tijaara ak waa marché bi i'anatan ñu am bénéfice hatta wajal li ahli zara wa tijaara i'anatan hatta yaxtawul bushara mooy rep li ñuy liggéey ñu am ci bénéfice li ñuy liggéey ñu am ci lañ ci doon wut. kon sëriñ Cheikh Thioro foofu la nekkoon parce que gor la woon ku yaroon ak njabootam la. sëriñ Abdul Xadim mi nekkoon ak taawam dafa lewetoon na lewet yaru baax yiiw ku ko gis bëgg ko ngir ab yaram ak i tegginam ak melokaanam ak wàcce boppam di tab man du mu am complexe wax ko dalli mara kiis sëñ Abdul Xadim moo ko jëkk a solal moom sëñ Cheikh Thioro dalli mara kiis marocain moo ma ko jëkk a jox ci kaw suuf ab tab la woon yàlla na ko yërmande yàlla jiitu fa mu nekk. boo ñëwee kër sëñ Abdul Xadim sëriñ Cheikh Thioro Mbakke ma nga fa di doomi sëñ Abdou Khadim nga ñëw kër sëñ Cheikh Thioro sëñ Abdou Khadim Mbakke ma nga fa di doomi sëriñ Cheikh Thioro kon te koo gërëm loowul ay jikkoom doo ko tudde sa njaboot ndax fa xazu kullu musammin min sumaahu sama koo tudde nit mu jël ci moom ay jikko kon koo bëggul jikkoom gërëm loo ay jikkoom doo ko duppee sa njaboot ndax koo gis ku ne su sañoon njabootam a koy gën koo gis ku ne su sañoon njabootam a ko fi mujj te ñaar yooyu bàyyi rek a ko yéene doom da ngeen doon lee góorgóorlu bu baax te góorgóor gu boolu sama bopp laa ci jiital ci roy sëñ Cheikh Thioro ak di ko fàttaliku ndax man de su ma fàttalikoo sëñ Cheikh Thioro fàttaliku naa sëñ Abdou Khadim ndax benn lañ su ma fàttalikoo sëñ Cheikh Thioro fàttaliku naa sëñ Modou Baara ma doon taawub sëñ Baara doonte xaw ma ko ndax la nekk ci moom moo nekk ci sëñ Cheikh Thioro la nekk ci sëñ Cheikh Thioro moo nekk ci sëñ Ahmed la nekk ci sëñ Cheikh Thioro moo nekk ci keneen ila axirihi koo ci waxtaane nga ci ka ca des koo ci jàpp nga ka ca des koo ci roy nga ñëpp sëñ Cheikh Thioro ku yiw la woon ku amoon xëy ba ak waqaar la woon nag lu nit koo xamante ni da nga koy gis rek bëtt ko déedéet dafa amoon caractère ñi xamoon sëñ Baara wax nañ ni bokk na ci doomi sëñ Baara yi ko gën a nuru physiquement ku amoon caractère la xëy ba ak waqaaram daf ko doon ñage diineem ñage ko yoonu sëñ Tuba ba ab kàccoor du ko bëtt waaye boo jaxasoo moom xam ne xalbun salim la yàlla def ci biiram kilifa la gu mat kilifa sëriñ Bass sant nañ la bu baax yàlla na la sama borom doole dimbali doole laa taxaw ci kanam njaboot gi yéen njaboot gi it li ma wax rek doole déglu seen mag gi tey xool fi mu leen joxoñ du leen joxoñ mukk foo xam ne da ngeen di dal ci ëkk wala ngeen tàbbi ci kàmb déedéet amul sago ci yéen gis nga mag ñi kuñ fi bàyyiwuñ la julli ak koor ak natt asaka loolu yàlla nu ko sant mag ñi bu ñuy dem te alxuraan na nu ko nettali dañuy mel ni ku amul jaaxle doonte jaaxle wuñ suñ borom moo leen di defal ni leen kaay leen maa leen woo dalal leen seen xel seen ginnaaw man ma fa nekkoon ak yéen maa leen fay wóotu ku yàlla wutu ci sa njaboot sa xel dal inna lasina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tadaun nuzulan min xafurin rahim nga soog a mën a dem kuy dem ku ne sa digg sa borom jaaxalu la sa ginnaaw moo la jaaxal moo tax suñu borom ni la maa lay wuutu sa ginnaaw wuutu la ci sa njaboot moo tax kun bàyyee seen njaboot seen xel dal na ci moom sëriñ Basiru sas wi mooy ñii nga bokkal sëriñ Cheikh Thioro loolu la sëriñ Cheikh Thioro liggéey loolu ak ñii jaarale seen pas-pas ci sëñ Touba ñu jaarale ko ci sëñ Cheikh Thioro lii mooy sas wi waaye jullee góor ak natt asaka moom sa borooma la ko teg moo la ko sant waaye sëñ Cheikh Thioro lim lay liggéeyal mooy ñii nga bokk lim lay liggéeyloo ñii nga bokk ak moom tak ñii seen pas-pas ñu jaarale ko ci sëriñ yéen nit fu mu dénkaane pas-pasam du ko caaxaane pas-pas du ay caaxaan yow laa yaakaar adduna ak àllaaxira yow mal xiyaam tànk ya fa nekk bis baag yàggaay baag tàngaay waag soofaay ba képp koo xam ni loola lépp ci moom nga yaakaare sa mucc war ngaa xam ni nga koy jàppee loolu leen a góorgóorlu ci jëfe ndigal ak moytu ay tere ndigali sëñ bi nag wuutewul lan ak li leen sunu borom digal dee leen jëf li leen yàlla digal tey moytu li leen sunu borom tere te lu seen yoon nekkul bu ca seen yoon nekk te ngeen bëggante tey bokk lu ngeen am bokk pas-pas bokk xalaat bokk yéene di fabandoo di tegandoo day déglu seen kilifa gi
kenn ku ci taseeg morom ji na jàpp ni sëñ Bas laa taseel bu mu jàpp ni sama moromum taalibe laa taseel déedéet. boo jàppee ni sëñ Bas nga taseel di nga am noo ko jàppe di nga am worma joo ko jox di nga am noo jëflanteeg moom. te liggéey bii itam jëm ci kër Serigne Cheikh Thioro na ngeen ci góorgóorlu bu baax. day am loo xamante ni sëñ Bas mënu koo wax jox ma dafa nuru intérêt jox ma dafa nuru intérêt te murit sunguf ay reen ay béjjën du gàllaajam gàllaaju murit mooy joxe addiya ak jëfe ndigal waaye reen ak sunguf du gàllaaju kenn ci noonu da ngay takki téere ba xesaw xunn waaye du la jariñ dara waaw nan doyloo sëñ Tuubaa dalee ci moom yam ci moom tey joxe taxu la ñàkk yàllaa ko wax wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu lu ngeen joxe ma joxaat leen ko. boo ko bëggee xam sa bopp bii karawa ci nag sa yéen yii karawa ci nag ay centimètres dox seen diggante ba nga dalee watu ak léegi boo ko dajale woon mu fees ay ngeeganaay sa yéen yi munta passé fi mu nekk parce que mosoo ko wat mosoo ko joxe li ngay joxe mooy dellu si waat wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu booy watu mu dellu si waat lii nga xamante joxoo ko kenn fi mu nekkoon ba nga juddoo ba léegi foofu la toll te du yokk ñàkk joxe gee tax xanaa waroon naa mën a lang ba ak si say woo fi mu yam lay yam yaa ko joxewul bopp bi waxtu woo watoo balaa yàgg mu dellu soit te bu dikkee gën a sëq joxe noonu la mel mbirum yàlla laaju ma nag damay leeral dama bëgg rek nu bokk góorgóorlu ci jox suñu bopp sëñ Tuubaa dale ci moom yam ci moom li mu nu defal nanu ko ba noppi amatu ci soxla sëñ Mat Jaw Paxa dafa mas a toog ak sëñ Tuubaa day jàngale ni sëriñ Tuubaa buñ la waroon nag xam nga kooku du war sëñ Tuubaa mukk buñ la waroon nag sëñ bi ni ko koy du ma wàññi dara war leen toog ab biir ni ko Mat Jaw ndax boo lekkoon ba suur sa xel wëlbatiku nga génnal li nga lekkoon wàccu ndax ab xiif dana la dabaat ba sa xel nekk ci jëfandikoo waat la nga wàcc woon mu ni ko déedéet mun ko lu ma leen defal noonu la mel ci man noppi naa ci nanu xam suñ diggante ak sëñ Tuubaa mas na koo laaj ne ko Mat Jaw su ma la yónnee woon Ndar nga dem ba ci yoon wi aw doj gaar la woo xam ne gudd na ci kaw ba mënoo ko jéggi yaatu ba mënoo ko wër nooy def mu ne ko xanaa xuus ci kawam jàll mun ko sikkuwul ni boo xuusee ci kawam doo ko fa fekk dañuy jëfe ndigal loolu alxuraan la boo demee mu di njëggalit te it boo ko téyet du la jariñ dara jox leen ko sëñ Tuubaa ko wax sunu borom wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tubaaxisum bi kusri sanbihim fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balaika li duhfin yazharu qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaka hahuna summa xada lakinama talassusul jawarihi afdahum li aqbahil xabaihi waaye nag fala tuwaaxisum bi ma la yanqusuk bu leen jàppe bàkkaar yu bari yi ngay def loo xam ne yi nga xam ne lu mu bari du la war wàññi dara wala hum habil la si la yanfa'u li nga yor muy àjjana aku njëggal te boo ko téyee du la jariñ dara jox leen ko nanu xam ki laan dal mooy lan liggéeyam bii sange na ko sange mooy blindé dara mënatu koo yàq te nii lay demee ba yowmal xiyam nun nag war na noo am ngoru fu sëñ Tuubaa gestoo teg bëtam ci nun nu mel nañ war a mel loolu moom suñu digg ak sëñ bi la te ngor daf koo laaj jom da koo laaj ak taalibe da koo laaj nan bàyyi xel suñu diggante ak sëriñ Tuubaa nan ko rus nan ko wormaal nan ko ñoŋal ndax yàlla noo xam suñu bopp koo xam ni fu mu geesoo bëtam mën a tege ci yow war ngaa waaj waxtu wu ne ba bu lay gis la ci la mu bëgg gise na ci gisinu taalibe nañ sax ci ak taalibe te moytu lépp loo xamante ni dañuy lor wala dañuy dugal ci lu dul sunu wàll sëñ Tuubaa da li ko waroon def na ko digganteem ak boroomam yërmande ji mu am ci noonu nit matal na ko sëkk nun nag noo ci des te li des suñu diggante ak moom mooy ngor nan goree suñu diggante ak sëñ Tuubaa ngor gi nag weesuwul sàmm suñu taalibe lu suñ yoon nekkul bu mu ca nekk alal yëfi àdduna la jëmul fenn te fajul sax aajo loo ko gën a bari la gën a tiit gën a jaaxle ndax ñaar lu mu gën a bari yaa ngi xalaat nu mu yokkoo ak ñi la wër nu ñuy def ba duñ ko yàq ñaar yi rek yaay mujj tëdd yaay jëkk yow yaa cay gën a néewle te coono bi ci nekk mi ngi tàmbalee ci kuñ laajoon alali àdduna ñaata nga ca bëgg xamoo ko di wut loo xamul ñaata nga ca bëgg nag da ngay daw ba faatu nañ wut yàlla ndax bu nu faatoo mu amoon nu jariñ
waaye wut àdduna man de musuma gis ko dox ba jàpp àdduna ku dul sëñ Tuba te yàlla ko jox malaka ni dunya wa uxra samadu yàlla jox na ma àdduna ak alaxira moo ko moom ñàkkee alhamdulilah boole ko muñ yaa rabbi ne in aatayta fa shukru wa in manaata fa riddan wa sabru waxi sëñ Tuba la man doon lay góorgóorlu ruuxu taxaaboob gi nga xamante ne sëñ Tuba jëmbat na ko ci noonu nan koy suuxat waccal xuluubana ala tawaadudi bila tanazuin wala tahasudi ruuxu taxaaboob googu nañ koy suuxat gi nag mooy bennoo ku ne sa bopp gënal la sa morom lu nit am nga yéene ko te nangoo liggéey tey doylu ñu ngi sant bu baax sëriñ Bass Thioro ñu ngi gën a feddali li yàlla doxale suñu diggante sant naa la bu baax ci sa taxawaay ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine ci kër sëriñ Touba ci l'islam ci yoonu murit ku la gis bëgg la wa min saadatil fata ay su xasat an la yaruddahu fuaadu si rachad boo defaree sa bopp defar sa jikko ku la gis da lay bëgg ngir yàlla ak jëmmi sëñ Touba loolu nag aw sas la ci yow waaye du tàgg man tàgguma la dama lay sas te xam naa ne xam nga sas wi ndax guddeeg bëccëg yaa ngi ci loolu sama njaboot ñi ngi ci yow nit ab taawam da koo jege sama taaw mi ngi ci yow sama rakk ju génn àdduna ma ñeewante lool njabootam ab taaw mi ngi ma teg ci sa loxo te mosoo ma cee laaj dara te waxtu wu ma leen gisee sama xel dal ci ñoom te sa jikko moo tax jërëjëf Mbàkke yi ñu ngi sant ñëpp di balu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.